ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asraf al anbiya wal mursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ni ak fu ma nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu lu bare ba di leen ziyaara fii ci jataay bi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo yore giri jumaa ji di amal tey fii ci Touba Pontedera dëppoo ak 28 mars 2026 muy jotaay boo am solo nag boo xam ne ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jox ndigal te mooy waa Italie ngir giri jumaa ji bu fekkante ne lu ñuy teg aw xeer la damay wax ne kon ñoom tey jii mooy seenu tegu xeer ci biir loolu nag xam ngeen ci amal ay plateau yu am solo yoo xam ne dana gën a mën a tax di gën a bàyyi xel liggéey bi gën a mën a soññee baax a baax ci plateau yoo nañ ci dalal sëñ Xaadim Seen sunu bàyyi sëñ Xaadim Seen mi nga xam ne moom yàgg na ci liggéey bi yàgg ci Touba Toscana yàgg ci def ay liggéey ba tàyyi doonoon koo xam ne jiite woon na li nga xam ne mooy di Touba Toscana itam kon moom it ñu ngi koy nuyu lu bare bare di ko ziyaara waaye ci sunu wetu càmmoñ gi tamit ñu am fi Sey Ibrahima Tine moom ñu nekk fi ci Touba Toscana di jàmbaar lool di liggéey gëtu Seexul Xadim jiite li nga xam ne mooy tout tànki Touba Toscana yi nekk fii ñu def liggéey boo am solo ñoom it xam naa ne ci biir ngir ñu mën a amal waxtaan wi rek dañuy daal di jox kàddu gi sëñ Xaadim mu nuyoog mbokk yi ñu mën a dugg ci waxtaan bisimilah sëñ Xaadim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Jaga ñoo ngi lay ziar bu baax yow itam te di la bal ak ñaan yàlla defal nu jàmm te defal ko mboolem mbir mi di leen sant bu baax yàlla di leen gërëm ak seen liggéey bu rafet ak seen taxawaay di leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen bal ak di leen bal ak tey ñaan ci mbaax yàlla ak yeneen tamit Sëriñ Tuubaa yàlla defal nu jàmm ba si li nga xam ne si Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci loxo Touba waa Italie yàlla na ci yàlla defal defal ñu taw yow si defal seen gërëm ak Sëriñ Tuubaa kon daal noo ngi sant bu baax ndax li wax dëgg la yàlla day lu rëy ndax jumaa ji moom ku nekk xam na ko li ci sëriñ bi waxoon rek daa doy sëkk ku ci feeñ dootoo nëbb waaye ku ci nëbb nag auzu billah yàlla nañ ci yàlla musal kon nag yàlla nañ ci feeñ te yàlla kattan na ko wéral nu ba kenn ku nekk li nga ci yéene ak li nga ci bëgg yaa ko xam ci soxal ak sa xel yàlla na ci yàlla Sëriñ Tuubaa defal ko kaw sëñ jot ci barke Sëriñ Tuubaa xam na damay continuer wala ma dagg ko foofu rek baax na waaw jërëjëf Baye Xaadim ñëpp nag di nuyu waa Toscana ñëpp di leen siyaar yàlla yàlla def fi jàmm jërëjëf Baye Xaadim ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ubbi nga ko waxtaani xam naa incha allah boo nu kii ñëwaat ci nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg yi soññe yeeg laaj yi incha allah kon dañuy jox Cheikh Ibrahima Tine suñu wetu càmmoñ moom it mu nuyoo mbokki taalibe yi incha allah su ko defee ñu dégg ci waxtaan bi bisimilah. bisimilah barkeb Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk ci àdduna ginnaaw bu ñu ziare Serigne Mountakha Mbacké ñu ngi lay ziare bu baax di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram di ziare bu baax Serigne Baye Makhtar Sey ñu ngi lay ziare bu baax ak Serigne suñu waajur Serigne Baye Khadim ñu bokkal jataay bi ñu ngi leen di ziare bu baax comme ni ko Serigne Baye Makhtar waxee ñu daje fii tey ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom la ñu sas ñun waa Italie mooy liggéeyu giri jumaay Touba ñu daje woon fii tey comme ni ko sëñ Baye Makhtar waxee tombeek le 28 mars 2026 ngir jëmal liggéey boobu ñu ci profito di sant waaye di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xamante ni tey jii teew nañ jotaay bi ginnaaw bi ñu ci jiitalee sunu jëwriñ nga xamante ni moom la ñu xoolee bët bi ñuy xool Sëriñ Mountakha xam nañu koy xool fii ci Touba Toscana muy Serigne Baye Modou Gueye ak mboolem suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal Toscana yëpp di liggéey ci liggéey Serigne Touba bu mag bi
ñu ngi ziare ñëpp su ko defee sëñ Baye Makhtar ñu taaxeeru rek ba kaddu bi dellu si incha allah di profito di jéglu baax di ziare bu baax fédération de tout tànk Touba Toscana yëpp rek ñi nga xamante ne nii ñun ñii la suñu borom nattoo ñu nekk ca bopp ba Serigne moo toftalu suñu ginnaaw waaye ak mbooleem soxna yi ñu àndal yëpp ci jiitu soxna Matti ak soxna Moxsenatu waaye ak mbooleem ñi ñu àndal liggéey bi fédération tout tànk Touba Toscana yëpp rek ñu ngi leen di ziare bu baax waaye di leen sant bu baax a baax. jërëjëf Seydou jërëjëf Khadim xam naa ne bu nu seetloo liggéeyu jumaa ji bi mu tàmbalee ak léegi giri yi day mel ne Touba Toscana dox na ci ay jéego yoo am solo xam naa ku suivre sax waa commission finance bi ñuy joxe li nga xam ne moom la fi daayira yi dajale da ngay gis ne Touba Toscana moo nekk deuxième position wala mënees naa wax ne sax première position ndax rabitatul wasilatu boox ay dëkk la yu yaatu yu bëri mel ni Touba Toscana kon boo xool benn daayira fédération rek da nga naan kon Touba Toscana moom mooy ki nekk ci kanam nga gis na ñoom it kon def nañu liggéey bu am solo ci biir loolu yan jàngat nga def ci Touba Toscana ñoom ni ñuy doxee ci wàllu liggéey bi ak yan ban soññee ngay def ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi waaj ba léegi ñëwagul itam. bisimilah. waaw sant bu baax rek waaw ndax Touba Toscana moom wax dëgg yàlla seen jàmbaar gi yàgg nañ waaye nag lépp nag dañu koy delloo rek sant sëriñ bi ndax dafa am sëriñ bu waxoon ne jàmbaar amul ko yàlla dimbalee am nun na xam naa ne ndimbalal yàlla lañ am ñun waa Touba Toscana ndax wax dëgg yàlla bañ daree liggéeyal sëriñ Touba ak léegi ñu ngi bëgg a am fan ndax lu toll ci ay fanweeri at ak juróom-ñaar man maa ngi fi waaye wax dëgg yàlla liggéey bi ca kaw ca kanam rek la jëm kon nag loolu ndimbalal yàlla la ak yéen tamit sëriñ Touba ak ngërëmal gaa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fi doon nekkal di leen fi liggéeyal di ànd ak ñoom ci liggéey bi sëriñ Touba bi loolu ñoom lañ koy delloo ndax ñaan dafa am te dañoo am ñaanu gaa yu baax xam naa moo tax lii ñu man yàlla def lu man kon nag dañuy ñaan rek yàlla gën noo dëgëral te gën noo kàttanal ñu ngi nuyu it sëñ jawriñ Modou Gueye moom mi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp Touba Toscana bi moom itam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm mu yàgg fi lool tamit da ngeen woyof lool ci kawam wax dëgg yàlla ndax liggéey sëñ Touba bi moom ku ko jiite rek ñëpp la war a ñaanal nga yàgg fi téwér ndax amuñu lu may sëriñ bi te la sëriñ Touba waxoon rek kenn deful kenn dara lu waay def sa bopp kon nag yàlla nu yàlla sëriñ Touba gën a taxawu ba lépp loo xam ne yéene nañ ko wala bëgg nañ ko ci liggéey sëriñ Touba bi yàlla nañ ci yàlla defal kawe son bi yor noo ngi leen di nuyu bu baax daal te di leen sant te xam ne taxawaay bi rafet na lool ñu itam nag wax dëgg yàlla noo ngi soññi daayira waa Touba Centro Pisa bi nga xam ne ñoom lañu àndal ñoom it ci liggéey bi Serigne Touba bi ñoom it noo ngi leen di soññi bu baax a baax ñun tey ji sax am na lu ñu waroon a dugal waaye xam naa bu altine dañu dugg insha allah ci fédération bi waaye nag ñoo ngi ciy soññi daal képp koo xam ne si yaa ngi topp suñu ginnaaw ñu ànd di liggéey Serigne Touba te ngeen teg ma ca kanam ne may seen jëwriñ ci liggéey bi Serigne Touba bi maa ngi leen soññi ci liggéey bi Serigne Touba bi ndax moom bu ci feeñ dootoo na bu mukk ku ci feeñul nag moom mosubilaa mi yàlla nañ ci yàlla musal kon nag yàlla nañ ci feeñ te lépp luñ ci def yàlla nañ koy def rek ngir jëm yàlla ak yonent bi Serigne Touba te sa seen ngërëmal Serigne Touba noo ngi ñaanal murid yëpp daal ñu yekku ndigal li jërëjëf waaw ba kenn ku ne sax mën a joxe ñeenti yoon wala juróomi yoon xam naa foofu bëggoon naa fee laaj ñi nga xam ne xëy na am na laywu góor mag teg seen kanam di wax ne yéen ginnaaw joxe woon ngeen seen kër sëriñ ca Sénégal daanaka joratul ngeen di joxe fii waaw ñooñu de loo leen di laay biir ñoom it ñooñu de xam naa ne moom loolu moom lu ci bari rek xam naa ak ñàkk xam la lay nuru ndaxte maanaam képp koo gis ñu joxe 300 euros yi ñàkkul lum seq ak waa kër sëriñam waaye nag ñun liggéey bi sëñ Mountakha bi fi toogal sëñ Touba moo ko jël teg ko ci loxo yi waa Touba Italie kon nag moom ku joxe woon sa kër sëriñ 3 millions wala 5 millions yi liggéey bi moom sa 300 euros daa war a ñëw ndaxte ndigal la ci suñ kaw te ndigal loo xam ne sii kat ma nga bàyyi ko ci Cheikh Mountakha mu ne sëñ Touba moo ko wax mu yeesalaat jumaa ji loolu wax dëgg yàlla comme doyut ab soññ kenn du la soññeeti man jàpp naa ne li sëñ Mountakha wax rek war naa soññi ñëpp kon daal li ñuy digal suñu bopp di ko digal mbooloo murid sëñ Bamba mooy kenn ku ne moom lu mu gàtt na nga fexe ba joxe sa 300 euros boo ko mënta joxe ñett yoon wala ñeent yoon fexeel ba matal 300 euros matal ko benn yoon waaw ndaxte ndigal moom jëfe rek te loolu lañ joxe moom ñu ndigal kon nag na ci murid yëpp tënk ba li nga xam ne si daal moom la sëñ bi yaakaar na ba jox teg ko ci suñuy loxo
yàlla nañ ko ci def ba defal ko ci lu kawe njortam te seen ngërëmal sëriñ Touba tey ñaanal sëñ Mountakha rek li ma waxoon rek mu yàgg fi loolu te wér dama ne sëñ Mountakha de bu doon dañ ko war a jox dara dañ ko waroon dem neexal ko ba noppi ndax liggéey bu rëy bii mënu jox te mënoon na koo jox ñeneen te bu leen ko joxoon yaakaar na ba nëgg ni àgg na wala lañ ca war a def moom mat na xanaa liggéey bàyyi des waaye lañ ca war a def kon teg nañ kon nag ñun waa Toscane gi nga xam ne li fi nekk ci murid sëñ Bamba kenn xamul nu mu toll ñu jox ni liggéey bi toll nii nga xam ne dañ ko waroon a njëkkante wax dëgg yàlla kenn waru cee des ginnaaw te murid boo ne maa la gën a bëgg sëñ Touba mu wutu yat waaw dëgg la te bëgg sëñ Touba nag lenn la mooy jëfe ndigal ak lu mu la sant rek nga gaaw def ko loolu rek kay bëgg sëñ Touba di jëfe ndigal rek kon nag ñoo ngi soññ ñëpp bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ndax lu ci waay def kat bu ëllëgee da nga ko fa fekk dëgg la te foofu moom dara du fa doy kon nag noo ngi soññ suñ bopp soññ mboolem murid bu yaakaar sëñ Touba dëgg la waaw jërëjëf yëmale wuñ ko sax ci Toscane waaye mboolem murid bu yaakaar sëñ Touba te nekk Italie rek ñoo ngi lay soññ di soññ suñ bopp te jiital ci suñ bopp nag ci soññ bi kon nag sëñ Makhtar noo ngi lay sant bu baax yow itam te di la gërëm yàlla na leen yàlla defal jàmm ndax yow itam waa tuur tànki Touba Toscane yi wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool waaw bu ngeen ko yëgal bu ngeen ko yëgut sant nañ leen ndax lu bari yéen ñu ci wàccee kon nag yàlla leen yàlla defal jàmm te sàmm leen te dolli seen sutura ba liggéey yéene ci liggéey bi sëñ Touba bi yàlla defal leen ci kaw suñ jort ndax seen ndam rek mooy suñ ndam kon nag yàlla leen yàlla defal ndam defal ko mboolem jëm bi ci barke sëñ Touba kon nag foofu laay daaneel sama gaat ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di balu àq ñëpp yàlla na pour yàlla boole baal ci jéggal ci barke sëñ Touba jërëjëf waaw jërëjëf kàddu yi am na solo loolu Baye Khadim noonu nga ko waxee rek lii jariñ moom mooy ndigal moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waar daaw mi nga xamante ne bii ne moom moo lim melay murid sadiq ci deuxième position la ko teg dégg nga bi mu ne sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar ba mu ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad déggal su moom tisaalu amri xaytu war a daja teg boo bëggee sa sëriñ bëggu dëggu ba noppi la ca teg mooy fu moom tisaalu amri xaytu waral fu ndigal la daanoo rek nga dem jëfe ji ko kon ndigal moom day lu am solo ci ab jullit waaye rawatina ci ab murid itam nag Cheikh Ibrahima Fall jëmmal na loolu ndax wax na ne boo ko sëñ bi masaana digal dara fa mu ko joxoon rek lay jëm moom du xool ndax daraa nga fa am déet ngir fonk gu mu fonkoon digal lu ko sëñ masaana digal it loolu tamit da ci daal taxaw itam nag maam Thierno Ibrahima Fall borom daaru sëñ Touba digaloon na ko mu yeesal kër ga ca daaru mën naan te booba ay seng la ko waxoon mu defar ko te seng xam nga ne booba jamono ji da nga naan mooy R+4 waaye gis nga ne booba ñu bari jàppoon na day jafe ci moom jàppoon na ne du ko man itam ñu bari daan wax naan Thierno de xam naa lii ko sant day sonn waaye du ko man waaye keroog dafa wax ne sëñ Touba lu ma digal dana am waaye gis nga ko diggante bu gàtt suñu borom defal ko tawfeex xéewal feeñ mu dem jël ci ay seng yu bari ñëw defar ko ci kon ndigal moom ku ci am pas-pas rek te dogu ci rek incha allahu taala suñu borom dana ci dimbali kon dama doon déggal nga wax ci ndigal rek te sëñ Mountakha yal na fa yàlla yàggal te dëgëral ko dañoo defar tawfeex bu baax a baax ñun waa Italie xool mbir ci biir jumaa ji seppe ko ni lii waa Italie laa ko jox te muy ndigal ci ñun te xam naa mën nañ ko danañ ko def loolu ab sas la loolu ndigal la ko yal na yàlla dimbali ba ñu yëgale ko ca nam ko diglee barke sëñ Khadim jërëjëf sëñ Khadim Seybra yow de gis nga ne liggéey bi moom waa Touba Toscane jàmbar nañ ci lool wax dëgg yàlla gis nañ ne tamit ndaw ñi ni ngi ci dox ndànk nag di góorgóorlu waaye mel na ne laaj nañ ñu gën leen cee soññ bu baax a baax loo soññee ndaw ñi ba leen doon soññ ci liggéey bi surtout 313 yi pro yi nga xam ne ñoom it war sa jabay seen sas ndax diina kat xamul mag pas-pas la xam ak passeef diina pas-pas la xam ak passeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yónni bari na ñoo xamante ne bii ne ñoo ko jur ñii ñoo ko mag ñii ay way juróom waaye booba âge de 40 ans ci leen ko yónni te gis nga ñooy daa jëmmal lépp xare Badar itam xare yi daan am itam gis nga daan na jël ab ndaw jox ko drapeau bi itam kon diina xamul mag waaye pas-pas la xam looy soññee gone yi seen pas-pas bu war a am dëgg ci liggéey sëriñ bii di jëri jumaa te sëriñ bi jox ndigal waaye itam bisimilah barke bi sëriñ Saliou xam naa di amaat mbégte ak kontaante bu baax sëñ Baye Makhtar ci kaddu yu am solo yi waaye bala ñuy dem ci soññe bi dañuy santaat yàlla suñu borom bu baax ci ni ñu teewloo kaddu yu suñu waajur yi sëriñ Baye Khadim Sène ak it doxin wi nga xamante ni ñu ngi koy gis ñu koy dox biir Touba Toscane suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo fi jiitu nga xam ne boo xoolee at yi mu wax ne moom la def ci réew mi boo ko xaymaa ak suñuy at ñun booba ñun judduwuñu sax
kon ñoom yàgg nañoo nekk fii ci Toscana di béy waar waaye di liggéeyal Serigne Touba waaye di xalal seenu njaboot ba ma waral tey jii suñu borom mi dara texul def ci jàppandalam mu dem ba ñun ñii tey jii ñu ngi tudd liggéeyam Serigne Touba bi kon ñoom buñ ñëwoon fii ci Touba Toscana ci Italie waaye ci Touba Toscana gi ñu féete wane fi gi Afus wala wane fi lenn lu nga xamante ne nii xëy na bokkut ak li nga moo leen tax a jóg amaana ñun suñu dikkee tey jii mën naa bañ a yomb ci ñun te tey jii bépp ndaw bu nga xamante ni mu ngi fii nii ci Touba Toscana te doxin wi la war ci liggéeyam Serigne Touba doxoo ko rek amoo lay xëy na nattum suñu borom lay doon wala nga topp sa bakkan wala xëy na nga topp seytaan wala yeneen yu demee noonu waaye aw lay moom amu ci ndax suñu waajur yi fi jiitu lépp lu leen waroon ci liggéeyam Serigne Touba bi lépp lu leen waroon ci jaamu yàlla lépp lu leen waroon ci diinal islam lépp lu leen waroon ci lépp lu jóge Sénégal rek ñoom def nañ ci seen béy nañ ci seen waar ba mu mot sëg ba tey ji ñun ñii tey ji ñu ñëw ba ñu ñuy di tudd baatu tuut tànk Touba Toscana suñu borom natoo ñu comme ni ñu ko waxee léegi suñu jëm ju xeebu ji ñu jiital ñu ci kon képp nga xamante ne nii yaa ngi wuyoo baatu tuut tànk feete fii ci Toscana ak fu biti Toscana sax fu biir Touba Toscana sax liggéey bi nañu xam ne suñu mag ñi dañu cee jiitu rek waaye moomuñu ko ñun ñi des dañu cee jiitu rek waaye ëppale wuñ ci dara ndax comme ni nga ko waxee léegi maanaam nit ku ci nekk sa jëf rek moom lañ lay fay ndax nit ku ci nekk maanaam sa jëf du ñu ko jaawaleeg jëfi kenn kon liggéey Serigne Touba amul mag amul ndaw baatub tuut tànk nag te di mbooloo mu jóg rek léeg-léeg il faut ñu am luñ leen di rañatlee waaye baatub tuut tànk fii ci Touba Toscana tekkiwul bedeku tekkiwul aw fen tekkiwul dem fen lu mooy seey ak jeex tak ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xamante ne ñu ngi koy wootee biir Touba Toscana nga xam ne tey jii fépp fu ñu kilifaay Touba Toscana woowoon tey jii ak lépp lu ñu sant ci liggéeyub Serigne Touba bi nañu ko sante incha allah rabbi noonu la ñu koy defee kon képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kaddu liggéeyub liggéey bi nga xamante ni Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yegg te wér moom la jël sas ko waa Italie yëpp ñun ñu feete Toscana buñ ñu ci yaafus mukk buñ ci feete suuf mukk waaye buñ ci kenn ëppale te it bu kenn dem bàyyi ñu lépp lu nga xamante ni war nañ ci suñu kilifa yi ñun ñii ci ñun la rawee ci ndax ñoom yàgg nañoo liggéeyal Serigne Touba yàgg nañoo jëfal Serigne Touba waaye yàgg nañoo jëf feete ci fii ci Touba Toscana boo demee mooy fii ci biir dëkk bi ak boo demee ba Touba ga ñu bàyyeekoo sax liggéeyub Touba Toscana dafa feeñ ba nga xamante ni dara mënu koo nekk kon ñun ñoo ci des koo xamante ni nag da ngaa jóg ngir dabe ku jóg ngir dabe sag dox daa war a gën a gaaw ka ngay dab ndax boo ko defut borom dina dem raw la kon ñun li ñu war mooy mag ñi bu ñu defee benn ñu def ñaar bu ñu defee ñaar ñu def juróom ngir dabi leen kon nag ñu ngi soñ tuut tànk Touba Toscana yëpp ci liggéey bii nga xamante ne nii moom la ñu sumb ñu bañ cee des ginnaaw comme ni ko jëwri Touba Toscana waxe léegi ci kaddu gi nga xam ne ñu ngi sakku sax koo xamante ne nii joxe woon nga 313 yi nga matliwaat kuy soñ nit ñi ngir ñu matli moom kon ñun ñi joxeegul ñooñu moom taxuñ ñuy wax kon képp koo xamante ni joxe woon nga na nga xam ne kaddu jëwriñ Touba Toscana mu ngi sakkuwaat ngir ñuy doliwaat waaye koo xamante ni joxeegoo woon nag na nga yëg ne moom jóg jot na jëf jot na yàgg naa jot sax waaye ñu yeesal pas-pas yi ngir ne liggéey bii nga xamante moom la ñu sumb ñu bañ cee des ginnaaw benn yoon foofu la ñuy wàccee suñu kaddu fekkee kaddu gi dellu si waatut ñuy sant bu baax waaye di la jaajëfal bu baax yow tamit aussi ci sa taxawaay ci liggéeyub Serigne Touba bi muy ci xasida yi waaye ci bépp liggéeyub Serigne Touba xam ne ñu ngi koy sumb fii ci Touba Toscana moom fes nga ca te it yal na suñu borom bi dara teew taxawu leen boo loolu yëpp gën a yàgg gën a jëm kanam ci barke Serigne Touba jërëjëf Sey Ibrahima Tine di jëwri tout tànki Touba Toscana foofu nga daaneele say kaddu rek ginnaaw ñi mataloon la ñuy wax ne nanu baamtuwaat kon ku matalagul safut di wax joxe nag moom jamono ja damay wax ne boo ko waajee rek doo ko def sebla da daan wax naan ñaari koy waaj ku ne du ko def muy xaru ak joxe nee na kii xaru bu ne kit ba agsi ba ci teen bu yorndoo gis mu xóot mu gudd lool da daal di tiit daal di delluwaat ginnaaw waaye kii joxe itam bu xalaatee ay projet war na maa def laa
seytaan da koy daal diggal ni ko booy joxe di ñàkk te loolu alxuraan la alxuraan moo ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa seytaan ma li mu leen digal mooy boo ngeen joxee di ngeen di ñàkk bu ngeen joxee doo leen amaat loo yor da nga koy joxee da ngay ñàkk waaye nan xam ne sunu borom sàkk na ñaari malaayka yoo xam ne saa yu xëyee dana wakkil kenn ki ci mbaggeem ndeyjoor bi ne ko ne yàlla képp koy joxe alalam ku ne jox ko lam joxe jox ko lu ko ëpp am koo xam ne mooy nekk ci mbaggum jàmm ne yàlla képp koo xam ne mi ngi lànk bañ a joxe alalam kooku na nga sànk alalam kon kooku loolu day wane ne rek kon joxe du wàññi alal yeneen bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na maa naqasa maalum min sadaqa joxe wàññiwut alal da koy yokk waaye du ko wàññi te loolu alxuraan da ko firndeel ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin kon nañu gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha radiyallahu anhu wa arda ayyadahu llahu wa nasara hafidahu llahu wa rahahu suñu borom da koo dimbali mu doon koo xamante ne bii ne ku am gis-gis la ku am baatin la ku déggu Cheikhul Khadim la ba mu xool ko jox ko liggéey jumaa ji mu xool ñu jox li nga xam ne mooy giri jumaa ji dañ ci góorgóorlu xam ne suñu tawfeex ci la nekk mbokk yi kon lii mooy seenu jataay bi nu amaloon ak yéen seqal ko sëñ Baye Khadim Sène mi nga xam ne mooy kilifa daayira Pisa Centro waaye nekkoon fi nag njiital daayira Touba Toscana moom it ñu ngi koy sant baax waa sunu baay yëkkati kàddu yu am solo ak sa Ibrahima Tine mi nga xam ne moo doon jëwrintu tànk Touba Toscana yi ñu ngi leen di sant baax baax di leen gërëm di leen jox dox daje ak beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf ay jamurit ay jamurit ay jamurit ay jamurit ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Sëriñ Bamba bi ay jamurit ay jamurit ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Sëriñ Bamba bi